leen fàttali prise yi xalifa bi digle woon pour ku bëgg a barkeelu si jumaa ji. prise yaa ngi nii 5000 francs lañ koy wécce ko ku bëgg a joxe sa wàll si jumaa ji prise yaa ngi nii 5000 lañ koy wécce woon. ndigalu xalifa bi la. kontaan bu baax. moom sama sëriñ. Cheikh Alhaji moom suuf si. moom daara bi. ak ñu seen dëkk ala daw kontaan ci ñëw trop ndax bëggoon namoon nañu bërëb bi ndax ñaari at ak bii gàmmu. ñetti at wala ñaar. ñaari at. wallaay loolu ñëw ñu gàmmu. waaw kon nag ren yàlla def na ñu ñëw. sa digganteeg sëñ Mansour. mooy seen digganteeg sëñ Mansour nag man yàlla ma bëgg la sëñ Mansour. mooy sama sëriñ. mooy sa sëriñ. mooy sama sëriñ. wala may boo xam ne yëpp mu mujjee fii laay finale fii mooy sama finale. fii mooy tëjukaay bi. fii mooy sama tëjukaay bi. ndax man fii mooy sama sëriñ. dama judd rek gis ko bëgg te yàlla moo ko bëgg la. incha allah yàlla fayal suñu alal mën si. njabootam yàlla taxaw leen ak njabootu xarit bi Ababacar Si. suñu maam yu baax ji. loolu yàlla ñoo ko leeral. jërëjëf. Asalaamaaleykum.